Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant bu baax ci jataay bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko jël si li ñu fi yëkkati woon tey rek li ñu fi indi woon tey mooy dafa am ay programme yoo xam ne mu jàmma u Cheikhul Khadim di complexe Cheikhul Khadim da koo defoon jaarale ko ci idaaratu madaris Touba muy direction des écoles de Touba mu jëm ci école yi nga xam ne ñoo nekk ci bitti complexe bi di école arabe yi nga xam ne ñoom ak école yi yëpp rek jëm ci nekk ci bitti bitti complexe bi am lu ñu leen yokkaloon ci programme yi ñu yoroon lu ñu leen ci dolliloon ci gën koo rafetal gën koo nos gën koo taxaw yooyu ñu leen jëbaloon nag ci semaine yële passé ba jël si woon ngeen ko moom lañu leen wax tey ji nag ngir jëm ci leeralante ak ñoom xëy na dafa ci am yoo xam ne des leerul ci ñoom waaye ñu indiwaat ko nag tey jii nag am fi ab benn journée boo xam ne dañoo dikk leeralal leen ko ba mu gën a leer ci seen bopp bañ mën ko appliquer ni nga xam ne noonu lañu ko war a appliquer ba mu jox leen li nga xam ne moom la leen war a jox loolu moo doon noonu solo si jotaay bi ñu jotaay bi am solo boo xam ne nag bi mu déroulé ba jeex wan nañu solo gi nga xam ne moom la am solo ndax jàngalekat yi amoon nañu ay questions yu bari amoon nañu ay inquiétudes yu bari waaye lu ci bëree bari ci yooyu ñu amoon gaaral nañ ko fi tontu nañ leen ci ay tontu yoo xam ne jàpp naa ne ñu ci bari am nañ ca satisfaction ñu ci bari am nañ ca satisfaction kon loolu moo waraloon jotaay bi téere yi ñu leen joxoon ñu wëlbati ko ak ñoom seet ko ak ñoom ba mu gën a leer ci seen bopp ñu mën ko appliquer ni nga xam ne noonu lañ ko war a appliquer. waaw loolu lu am solo la li ñu ciy joo mooy rek li ñu jëwoon ci sos wala li jëwoon Cheikh Mountakha ci sos projet bu mag bii muy tasaare xam-xam ak dundal ko waaye nag direction bii nga xam ne nag mooy direction des écoles de Touba nag li ko ci gën a dugal moom sëñ bi dénk ko mooy ñu ku ne xam ne ne Touba nee nañ léegi mooy ville bi gën a rëy ci Sénégal dañ daan wax mooy ñaareelu ville waaye léegi nee nañ mooy première ville te ku ne xam ne ne première ville dana bari mbooloo moo tax ñu tuddee ko loolu mbooloo moom it danañ jàng ay école am na fi école yi arabe école yi tubaab école yi franco arabe yëpp am na fi waaye ñàkk a nosu gum ñàkk a nosu ñàkk jaar ci aw yoon wi ñu xam ci jàngale ak jàngale loolu moo ñu jówoon ci ñu ne sëñ bi sos direction bi ngir mu jéem a nose école yooyu jéem a jël école yooyu tëralal leen yoon woo xam ne dañ cay jaar ba bu ñu ca jaaree li ñuy jàngale nekk benn ni ñu koy jàngalee nekk benn lépp nekk benn nga xam ne tey képp koo xam ne yor nga école ci Touba rek lii da lay soxal bala ñoo ubbi école ñu xam ne dañ ko war a jaar ci yoon wa ñu ko war a jaar waaw yoon wa ñu ko war a jaar programme yi ñuy jaar yi ñuy jàllale ñu xam ne jaar na fa mu war a jaar segg nañ ko ba xam ne mu war a mel ñu di ko jàngale loolu moo doon objectif bi nga xam ne moo tax ñu sos direction bi ngir direction bi di leen jàppale ci loolu nos boobu ak jàppandal googu direction bi loolu moo ko yëkkati dara yëkkatiwu ko lu may rek dimbale école yi ci nos leen dimbale école yi ci jaaral leen ci aw yoon woo xam ne dana gën a jàppandal seen liggéey dana gën a rafetal seen liggéey loolu moo ko taxoon ñu waaw loolu it am na solo lool yokkute gi fi ñu ko gisee mooy biñ génnee documents yi di ko jox école yi ñu di ko tàmbalee jël si gis nañ ci loo xam ne kawe na suñu njort sax ndax jàppuñu woon ne école yu toll noonu mi ngi Touba jàppuñu woon ne it école yu toll noonu te amuñu programme ñi ngi Touba nekk ci loolu lépp mi ngi fi waaye bi ñu ko tàmbalee jël si nag loolu wan nañu jox nañu dayob liggéey bi gën nañoo xam ne liggéey bi kon du liggéey bu ndaw liggéey bu mag a mag la parce que fi ñuy waxee nii plateforme bi ñu defoon nañ ci bindu biñ ko seetee daanaka léegi mu jege 200 ak nangam wala 300 sax léegi mu jege ko ci yoo xam ne bindu nañ ci ba noppi ñi jël si téere yi it xaw nañoo jege loolu kon loolu wane na ne kon liggéey bu rëy fi nekk boo xam ne ñi ngi ñaan mboolem ñi ci bokk ñëpp di ay acteurs jàngalekat yi di borom école yi waaye di yéen média bi itam ngeen jàpp ci liggéey boobu xam ne liggéey bu rëy rëy la boo xam ne jàppandoo kenn ku nekk fa nga féete fa te fas yéene fa rafetal sa féete loolu moo koy jàppandal waaye kenn mënu ko liggéey dem bàyyi sa morom loolu moom ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ci tasaare ci leeral ci jël liñ fi joxe lépp ba mu àgg ci ñëpp ba kenn ku ne mën caa jotin woo xam ne dara dootu ci am lu lay lënt mu leer sa bopp waaw
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. ينفرد